مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi am kontaan bu baax a baax ci jour yu tedd yi nga xamante ne moom lañ nekk te mooy weeru koor. weeru koor nag di weer boo xamante ne léppam ngëneel la, rawatina lu borom bi subhaanahu wa taala wax ne li nga xamante ne ni sarax la ci wala def ci lu baax nekk na lu am solo loo xamante ne ni dañ koy fulandi ay ful kon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne képp ku ci dogal koo xamante ne dafa wooroon am nga tiyaaba buy tolloog comme tiyaaba kooku nga dogal ku wooroon kooku te du wàññi dara ci ay tiyaabam. loolu nekk loo xamante ne ni lu am solo la te ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan Aysa dinu nettali ne yonent bi ku tabe la moo gënoon tabe ne ñëpp te ci weeru koor la doon gën a tabe. di sant soxna yi nga xamante ne ni mooy soxna Mariam ak soxna Amina ci liggéey bi nga xamante ne ni sumb nañ ko tàmbalee ko ci weeru koor te mooy yaayu daara, nekk ay yaayu daara pour di dimbale daara. buñ ma ko waxee nag mu nekkoon loo xamante ne dañ ci kontaan lool, dimbale leen ci, jàppale leen ci, xelal leen ci. ñu am ci ay nit ñoo xamante ne encore ñoo leen ciy dimbale nekk ak ñoom ci mbir moomu di jàppalante ñoom. lii yëpp nag su amee dañuy wax ñun ñëpp ñaar lañ koy sante ginnaaw buñ sante borom bi subhaanahu wa taala mooy suñu waajur yi nga xamante ne ni ñooñu nampatal ci lii, yar ñu ci lii, ba ñu màgg ci lii, ba koy jikkoo, ba koy jëfe. loolu nga xamante ne tey lépp luñ ci def lu ne ñoom dañ ci am lu toy ni luñ ci am wala lu ko ëpp ndax ñooy sabab bi. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay xadis yu bëree bëri yàlla feddali ko ci alquranam, histoire encore feddali ko ci lépp loo xamante ne lu baax la. ñuy ñaan ñun tamit lii ñu def ci ñun yàlla may ñu ay xel ak ay programme ak ay xalaat ba ñu def ko suñuy doom ñoom tamit ñu continuer ko. moo tax buñ ñëwee laaj ma liggéey bu am solo bii nii ñu bëgg a tàmbalee fan lañ koy tàmbalee ma ne leen loo gis lu ne dafa am tàmbalekaay. nañ ko tàmbalee fi nga xamante ne nii mooy Sangalkam ci daara ji nga xamante ne moo fa nekk, fekk fa ki nga xamante ne suñu ñaari waajur ñu fa nekk ñu defal leen ci ñaan mu nekk loo xamante ne ni ñaanu tàmbalekaay la. ndax loolu nekk loo xamante ne ni lu am solo la suñuy dem na encore ñu dem ci ñeneen ñi, mais negam ñun kër gi ci boppam dafa am daara te daara la sosoo ba fi mu ne nii yàlla def na macha allah ba léegi daara jaa ngi fi. kon lu mel ni ay yaay daara yoo xamante ne ñoo soqeekoo ci ñun suñu demee bay taxawee taxawaay bii nii dañu am kontaan lool soññ leen ak orienté leen ñu tàmbalee fi nga xamante ne moom la ñuy tàmbalee moom la ñuy wax ne kuy bay da ngay tàmbalee sa weyu tànk. loolu mooy indi lay tey xam naa ne mbir mi bëriwul mais nag sant yàlla di sant ñi nga xamante ne encore ñoo ci jàpp ba mu yegg fii nii. loolu moo tax ñu bëgg leen won ñoom tamit seen liggéey bi nga xamante ne ni ñoom tamit ñu ngi ciy jàpp di ci jouer rôle bu am solo ndax nit ki lépp loo xamante ne dañ la ci woo ci ngir yàlla rek nga ko ciy def su nekkee yaa ngi koy gis rek da nga ciy gën a sawar. loolu moo indi lii nii mun nañ wax ne nag teraanga moom du tuut mais bëriwul xeeb nañ ko lool suñu sañoon tey fii lu ñu fi wàcce mooy ay tonu ceeb
ay camion diwlin ak lépp loo xamante ne day aju ci daara ba nga xam ne daara dootul jéggaani dara fenn ndax daara il faut ñu xam ne li nga xamante ne moom la ñuy fay mënul yor daara ñoom seen wàllu bopp bu ñu demee ba xam ko nekk ci daara ji dund ci daara di xool daara nu muy doxee dem nañ ba gis jafe-jafe yooyu xam ne daara fay yoru ko mais il faut mu am loxo yu koy jàppale moo tax ñu sos seen mbootaay bii nii nga xamante ne mooy yaayu daara di jàppale daara ci yu mel nii ndax daara bu ñu indi lu mel ni rek mu ngi mel ni dépasse wàcc na la ci mois boobu kon di nga mën a fexe lu bëri bëri leneen loo xamante ne nii da nga ko doon dépassé nga fexe def ko ci leneen luy avancé daara ji mais suñ la bàyyee dépasse ak facture yeeg nangam nangam rek soo moytuwut doo mën a dem loolu yëpp nekk loo xamante ne ñu ngi leen si sant di leen ci gërëm di si sàkku ñaan si ñaari waajur yi incha allah ñu ñaanal leen mu nekk loo xamante ne tàmbalekaay la loo xamante ne ni yàlla yaatal ko ba mu nekk ay millions ay milliards yoo xamante ne dañ koy def ci yoonu yàlla loolu yàlla mën na ko am na ko te sëñ na ko te incha allah ñu mel ni waajur yi yu baax yi nga xamante ne ni seen lépp daara la ay yaayu daara lañ ay papa daara lañ ay nitu daara lañ moom rek la ñu xam ci loolu rek la ñuy yëngu yaakaar naa lépp looy fexe ci daara soo dellusiwaatee si ñoom del si ñoom ñaar rek suñ la ko ñaanalee loolu dina jëm ci kanam ñu ciy sante bu borom bi bu baax a baax bu ñu yàlla mayee chance ba ñu fekkee ko ñoom ba gis ko ba ñaan ci ñu ci am xel bu dal nga xamante ne comme ni ñu ko defee ci internat yi ñaan ci ñu seen xel dal ci lool yàlla di ko yóbbu kanam lool loolu lu mel ni encore su sosoo ñu indi ko ci ñoom ñu gis ko seede ko ñaan ci ñu dañuy am yaakaar bu baax a baax ci loolu loolu nag ñu ngi ñaan incha allah rek ñoom tamit ñu sànni ci ay kàddu ok incha allah def ci ñaan daal incha allah ñu yeewee ko xam naa ne weeru koor la te weeru koor moom dafa bëri ay tënk-tënk xam naa après balaa ñoo def ñaan rek incha allah oustaz mu ngi fi nga xamante ne ni mooy suma rak di Hamidou Dia nga xamante ne tey daara ji moom moo ko yor incha allah moom tamit mu sànni ci kàddu su nekkee ne maire bi am na ci kàddu incha allah mu sànni ko après ñu jox ko góor gi moom tamit mu defal ñu ñaan ñu yaar yëkkati jotaay bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen di tatagal ci daara ji di am mbégte trop comme na ko Salif waxee lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy sos mu nekk lu baax bala nga ci gën a sori nga am chance ba nga xamante ni say ñaari waajur ñu ngi dund ñu defal la ci ñaan loolu tamit lu am solo la te tamit di sant soxna yi bu baax a baax comme soxna Aminata ak soxna Mariam ak ñoo xamante ni ñoom ñoo leen di dooleel ba lii yëpp mun a am ñoom tamit ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant bu baax a baax ndax moom lu baax moom maanaam du tuuti waaw donte benn tàndarma la woon sax tuutiwul ci ñun waxuma laa nag lu nga xamante ni tey comme ni mu ko waxee mën nañoo nekkal dépasse bu nga xamante ni su nekkul weer dina ko jege lool loolu tamit ndimbal bu am solo la ci daara ji ndax nu mu ko waxee daara fay kese yoru ko waaw kon tamit ñu ngi ñaanal soxna yi bu baax a baax nga xamante ni tey dem nañ dund ci daara ba xam ne daara fay yoru ko ñu sos seen benn mbootaay bu nga xamante ni dañuy nekk ay bayfaalu daara nekk ay yaayu daara di jàppale daara ñoom tamit ñu ngi ñaan yàlla na yàlla taxaw bu baax a baax bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko defee nii ren ñu indi fi teraanga déwén yàlla na fekk lu nga xamante ni comme niñ ko bëggee yàlla defee ko noonu ba nga xamante ni dafay gën a yaatu waaw loolu tamit ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax di leen di ñaanal tamit bu baax a baax yàlla jëmale mbir mi kanam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barakallahu fi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di leen ziar ci aljuma bi ak weeru koor bi di leen ziar ci aljuma bi ak weeru koor bi di ñaan yàlla nañ yàlla nangul suñu koor nangul suñu ay naafila nangu yàlla dimbal ñu tombek laylatul qadr yàlla bu mu nekk suñu mujjum koor maanaam comme sëñ bi ni mu ko waxee rek macha allah lii xalaat bu rafet la ndax daara moom dañ koy dimbale rek ndax ku dajale ay doomu jullit parce que yéen jàngaleen alquran xàmmee ku fay ak fayul ku nekk ku dund si daara xam nga nan lay demee yenn saa yi weer dee bele 15 mel ni weer deewul mais li koy doxal ci
ci yàlla lay jóge donc soo gëmee rek da nga xam ne daara yàllaa ko yore kenn yoroo ko dul yàlla ndax li ñuy lekk ak seen daara bi li nga xamante ne moom lay jëfandikoo lépp ay soxlam du taxaw nga xam ne mbirum yàlla la kon nag fondement bi ñuy ñaan yàlla fondement bi yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla may leen kattan yu ñu ko defee may leen ay xol yu ñu ko defee may leen tamit ni ñu ko muñee pour def ko ndax lu jafe la waaye yàlla na leen yàlla may muñ ak kattan mi ngi koy defee ci barke alxuraan yàlla may leen gudd fan ba seen ay njaboot aw ko ëllëg ñu leen koy ñaan yàlla leen ko yàlla defal di ñaan tamit seen ay ñaari waajur yi yàlla yàggal leen seen kanam ndax macha allah ay waajur lu yoo xamante ne waajur yu ñu wuti la ndax ñu am valeur leen ci kaw suuf ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax ok. salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa leen yéen ñëpp ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu naa ñëpp gërëm naa ñëpp kontaan naa di ñaan yàlla lii yal na ko yàlla yóbbu ci kanam ñu ci sumb nii yal na ko yàlla def tànki kanam mu bañ a nekk tànki gannaaw sant naa suma doomi sant naa suma goro yëpp nag sant naa leen ñaanal naa leen yal na yàlla barke man moom lii dama kontaan daara ji mu ngi mel ni fii la sosoo mooy daara si lay ja fii la sosoo kon nag bu fekkee ne léegi juddu ngeen ci ngeen xam ko ngeen xam ngeen ay kan ci sant yàlla la man moom sant yàlla rek laa mën a def même set yi ci mbiri diine rek la leen yàlla xiir set yi de waxuma doom yi foo dem ci àddina bi ñu ne kii ci famille Alaji Amadou la bokk ànd nga ak sa yar ak sa teggit ak sa diine sant yàlla la ma amaat ci kontaan bu baax sama caati yaay bi sama wollore bi ñëw fekkee ko seen nijaay seen goro mais fekkee ko lii moom sant yàlla rek man laa ko def ak gërëmaatu di ñaan yàlla nag seen papa yal na ko yàlla dégg yàlla saafaral ko ndax lii yëpp moom la waaye woon xale yi di football ci mbedd mi di def lu ne lii du am waaye def leen woon diine woon leen lislaam loolu lu ma xam la lu ma ko gërëmee la moo tax dama sant yàlla bi mënuma wax sant ci samay ñaari mag ñi Mayram Njaay ak Suwaadu li di ko ñaanal yàlla ndax ñooy sama doole man ak ñoom la woon boole lu am sant naa leen gërëm naa leen ñooy sama doole ndax nit munta ñëw rek taxaw def dara fo nga am foo wéeru man dama amoon su wéeru waaye ci ñoom kon nag sant naa leen gërëm naa leen di ñaan yàlla ci jiitu yàlla na ko yàlla jiitu jërëjëf kontaan naa jërë ngeen jëf. Assalamualaikum warahmatullahi maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal yàlla di am kontaante boo xam ne maa ngi ko jëlee ci yonente bi ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Alhaji Malick ak ci sunu waajur yi toog di sant sama càmmiñ yi nekk man kër gi Baytil Maqdis laa ko tudde di ñaan ci barke alquran bi ñuy wax fii lépp luñ ci mébét yàlla nag sunu boroom eggale yàlla na leen yàlla may gudd fan ak wir ak wirle diggante suuf ak kaw asmaan ak penku ak soow ak rewa worga boobu mënuma wax ci olof di ñaan kër gi li may wax toujours rek su ma ci gisee xale bu am at cër bi ma jox papa ja laa koy jox ndax alquran bi ak cër biñ ma cëralee ci kër gi di may ñaan yàlla nekk yàlla mi nga xam ne moo ñu bind lépp lu ñu xalaat ak lépp lu way juri yéene ak mbokka yàlla nag sunu boroom eggale ci barke weer bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen yàlla may gudd fan ak wér ak wérle lii ngeen indi fi tey di wut ñaan yàlla nañu dund bi mu romb ay ndogu ñu ciy dagg ay biye màkk yàlla nañu ko yàlla defal ci barke alquran bi ñuy dem màkk di dem Marok yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla guddal fan sunu way jur bi yàlla wéral ko
gën fee yàgg gën fee yàgg gën fee yàgg yàlla na ko yàlla def ci barke shahr ramadan barak ci barke xorma ajjuma bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu jox suñu wayjur rek incha allah mu yëkkati sa ay kàddu ñaanal ñu yëkkati jotaay bi incha allah bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man wax lu bari ndax dama kontaan tax liñ fi wax yëpp dëgg la daara ji sama bay moo ko sos dan man rek maa neen ci kër gi ma xëy dem jàngi benn Allah ma sa bayal sama bay loolu yëpp lii yëpp gannaaw yàlla moom la bu mu ñëwee it xale it wax dëgg yàlla ñok seen yaay ñoo ma jàppale waaw daan na leen na ngeen mu muñal tuuti yéen lay dimbale waaw ku ne mënoon nañ te jàggir naa ku ne xeex nag bayam ak yaayam mu te man yàlla dimbale na ma nag te wuñ ma waaw seen yaay yi nag te wuñ ma ñoom ñëpp wax dëgg yàlla baag leen day balu xaq bor bu set ndax di ma leen liggéeyloo ci àll bi teen boo xam ne juróom-ñaar fukki meetar la amoon naa nag buy bay fas mbaam mo suñu naan ci teen bi yëpp ci kër gi la wax dëgg yàlla su ma yee daana wax ne sama doom yi dañ la yóbbu safara ma leen wax nañ ma jéggare ba léegi laajal am bor bu set baag leen jéggalu ndax dama leen sonaloon sama bayen li ma gën a gërëmee booba dëkk bi maa fa yor goj booba ci guye lañ koy dindee juróom fukk la doon jar semaine mu dog daana jënde fukk goj yóbbu wékki ko suma nekk bay waaw dëkk bi maa ko waroon def goj bi mos dawow tooy rek mu ne ma Amadou lay tere dem Makka de mooy goj ak baag ma ne bay dinaa dem Makka de du no benn yoon sax ndax li may ñaanalee moo ma yóbbu Makka mu ne ma ne ko waaw toog nay ne na ma yal na la teel a noppal ndax lu ko mooy doo gudd fan da nga am doole te laa biir yal na yàlla teel a noppal teel naa noppalu nag ndax bi ma demee Makka fanweeri at laa demee Makka ñib si ñetti at laa ngib machine 65 66 waaw ba léegi bi ma jógee ko caaren ñeent fukki at laa yóbbee caaren ba léegi caaren taxaw ma fa ganaa nekk bi ma ñëwee yëkkati machine yëpp ne ama sama machine yi xale yëpp ñu ngi ni man dootuma dem tool wucci naa fa la lu ma ñaari téeméeri hectare jóge naa ko mosuma taxaw ganaa nekk loolu yi nag maa ngi ci gërëm yàlla ak woy juri ak ama samba waaw xale yi nag yar naa leen yar bu rafet nangul nañ ma xin nag bi ma leen a yóbbee Fass Touré juróomi at laa wax sëriñ bi ma ne buñ fi amee juróomi at ba leen yàlla di ma leen ñu mën alxuraan ma ne ko juróomi at nag boo ma mayee duma fi ñëw duñ dem seen yaay nag bu yare naanee sàngara sax du sooti seet doomam moom xelaatuñ ko mu ne ma bu doon poot gi dey mën nañ ko fi am yàlla dimbale na ma nag bi ma leen fa yóbbee ma tukki bi ma ñëw see fekk dañ mën nañ alxuraan bu yàgg waaw Saliou rek moo ma xam ne ñoom ñëpp nag 79 lañ judd mois de avril ñoom ñett waaye Saliou ne moo leen njëkk a judd waaye ñoom ñëpp ci benn at mi la moom rek moo ma xam ne man doomu góor duma ko yërëm de waaye doomu jigéen moom yërëm naa ko waaye doomu góor duma ko yërëm gannaaw loolu nag dama bëgg ñoom dégg naa ci hadis yonanti dara koo xam ne mu xalaf nga nekk ak sa baay ak sa yaay dem safara yow la neex nga nekk ak sa baay ak sa yaay dem ñàkk a dem ajana yow la neex wax dëgg yàlla ñii nag bon nag gannaaw yonanti ma wax loolu yaakaar naa ko ci ñoom ndax ñu ngi góorgóorlu ci man ñu ngi góorgóorlu ci njaboot gi ñu ngi góorgóorlu ci bokk yi daara ji nag biñ fi ñëwee ma ne Amedou boobu doomam bu jigéen bi
ñetti lañ xoon daal ñetti fi tàmbali ma ne ko nañ tàmbale rek man ci àll bi mata na ñaar fukk ci àll bi tàmbalee rek ña ngeen oyofalu nag waaw gannaaw fii àll la te xamaguñ seen maxaarij bokk day jàng yi ngeen di fekk ñu def 4 junne 5 junne wax dëgg yàlla fi mu ne nii daanaka am na fi fukk ak ñaar sax ñoo xam ne duñ fay benn dërëm waaye Amidou ngi wàkkilu ñu di mbalante waaw ma ne ko nag fu muy neexee fu muy naqadee du sore fu muy jeexee lay naqadee fu muy jeexee lay neexee na nga muñ rek ah ñeenti daara nag laa doon ñaan nag saxalo naa ci yal na ma yàlla may ñeenti daara fi mu ne nii Saliou daaram jale fi la faaxee ko maa ko sos ama saako it ci la bokk nekkale na ñetti daara Ousmane it maa ngi ko ñaanal daara de muy ñeenti daara yoo xam ne yëpp gannaaw yàlla ay yenn ci suuf bay la ak suma yaay Saliou nag li ma koy gën de jaanal daal ñoom yàlla musal leen ci cat rek nee naa leen nag dama bëgg man defal sa doomi ndey defal sa doomi mbay man sa mbay mu ne duun mbaax loolu sa bopp la defal jaamur nag laa bëgg ñu defal waaw waxuma ñim bokkande ak ñàkkam bokkande bay de déedéet loolu sa bopp la mbaax mooy defal jaamur moom laa leen a ñaanal nag waaw am defar seeni xóot dëkkanoo ak seeni doomi def ba defalaale jaamur moom laa leen a ñaan mu ngi ni Saliou bor bu set dama leen ñaanal rek yàlla musal leen ci cat te ni mu defee tey nag ajjana nag yombut de waaye mu ngi mel ni tey du Firdawsi yonante fa lay dëkk ma tey liira de maa ngi ci Firdawsi suma xol bi tey billahi wallahi tallahi ndax ni mu andee soxna mi fii mu ñëw te Saliou li may defal sax te duma ko nettali déedéet maa ngi leen yërëm ñoom ñaar ñi si yaayam ne ma balal bul yërëm xale yi ma ne leen ak njurum da njurel la lépp liñ may defal ci doole maa ngi leen ci yërëm ak seen warsal maa ngi ci yërëm ak seen jabar yi ni ñu ànd ak seen jabar yi fi mu ne noonu laa bëgg ma jigéen ma ne kenn rek dox yoonam déedéet dama leen di ma nawee jigéen xew nga ànd ak sa wujju booy dem ànd ak moom loolu mu lay xamee ne yéen a ngi juboo waaye kii dem fale du noonu yàlla leen yàlla mos rek ci cat fi mu ne nii métti na nag saa du maa ngi ko wax ma ne ko xamee du métti na waaye mu ñaar rek fukk ak benn ñoo xam ne duñ joxe benn dërëm ñi na la kees la 10 ñeneen ñi mu ne papa dimbale ma waaw ma ne ko nag boo muñee rek dina neexe ñu def Fatiha ak salaatul Fatiha ñi naa def njaboot yëpp yaay maaram Aminata kontaan naa sam Moustapha yow itam kontaan naa ak yéen a góorgóorlu nag kenn ni jaay de neexut de ndax ñu ngi la seet yële nga ñu jànkay ne nëbuñ la bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim wa kalimati wa ayati an taj'alna mahabbata khayra dunya wal akhirati madil fatihi lima khaliqa wal khatimi lima sabaqa nasir hadi bil hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi min darajin inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira mbokk yi ñuy am mbégte bu baax a baax tey ñëw fii ci daara Thierno Souleymane Dia bi nga xamante ne ni suñu wayjur Alxaaji Ahmed Dia moo ko sos suñu rakk di Hamidou Dia taxawee liggéey bi fii ànd ak soxna yi tey nag ndeyu daara yi ñoo seet si woon daara ji te mooy soxna Mariam ak soxna Amina amoon ay ndimbal yu am solo yoo xamante ne ni indi nañ ko fii ci daara ji mbokk yi comme niñ ko xamee rek daara nekk na loo xamante ne ni benn loxo yoru ko benn ñaari loxo yoru ko ñetti loxo yoru ko mais ay loxo ko yor loolu nag lu koy waral rek mooy yàlla fu mu naan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun même wattu gi yàlla bu mu koy wax sax damir jamaa la utiliser ñun ñoo ko wàccee te ñun ñoo koy wattu kon nag chaque instant rek
yàlla dina feeñal ay xalaat yu bees ak ay pexe yu bees yoo xamante ne rek day jàppale waa daara ci wattu daara ci loolu rek la soxna yi ni sosoon li nga xamante ne ni mooy ndey daara yàlla na xër leen nag ñu ñëwoon fii tey ci Sangalkam fii si cité Daaru Salaam fekk fii daara Thierno Souleymane Dia seet si wal leen indil leen ay ndogu incha allah xam naa ñu jox leen kàddu gi rek ñoom tamit ñu wax ci sànni si ay kàddu kon soxna Mariam ginnaaw bu ñu leen nuyoo di la sargal ci weer bu tedd bi ak ci jour bu tedd bi di weeru jouru aljuma tey ñu gis ne yaa ngi ànd ak soxna yii nii ñëw tey seet si daara Thierno Souleymane Dia di laaj yéen seen yëngatu ci lan lay dem ak lu leen ci xër ak lu leen ci poussé incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun dañoo ñëwoon seet si daara El Hadj Souleymane Dia te fekk fi Oustaz Hamidou Dia ak ay soxnaam ak waajur yi Paaja ak mère dem ñun nag suñu objectif mooy dimbali daara yi dañu toog jàngat daara parce que ñun ci daara lañu yaroo presque mun nañ wax si daara lañu yaroo ñu nekk si daara gis difficulté yi daara yi di jànkonteel parce que tey jii parents yu bari dañuy yaakaar ne bu ñu fayee rek def nañ lépp alors que daara li mu ëmb dafa bari boo nekkee di fay location fay courant fay ndox dund xale feebar xale daara ci boppam yàlla rek moo ko yor mais benn parent amul njëgu fayu daara tellement daara situation yu muy jànkoonte ci laa toog di waxtaan ak soxna Aminata di ko expliquer ne ko pourquoi pas mënuñu créer projet boo xamante ne pour jàppale daara yi la donte ne mënuñu ko mais dañuy def te yàlla tax à travers nag ñu dem biñ créer projet bi ñu ngi ko tuddee yaayu daara ñu lancé ko ak si suñuy xameel ak si suñuy am di jàmm ku ci nekk def ci dooleem ñu ngi ñaan yàlla nag projet bi jëm ca kaw a kaw a kaw soo gisee nag ñu njëkkee fii daara yu ñu yëpp ñun fii la suñu daara yi fii la sosoo loolu moo tax ñu waxtaan ak suñu borom kër laaj ko proposition fan la ñuy proposer moom tamit xalaatam bu rafet mun nañu balaa nga ñu yóbbu fenn yóbbu leen Sangalkam ba pare loolu moo waraloon ñu ñëw fii ñaan leen yàlla nag semaine prochaine am na fu ñu xalaata yóbbu incha allahu rabbi ñu ñaan yàlla tamit du doon pour weeru koor kese projet bi du doon pour weeru koor kese mbëbët bu ñu am chaque 2 mois ñu yóbbu si ñaari daara au moins te ñaan leen yàlla tamit affaire bi dem ba kawe suñuy njort ba ñu continuer ko ci yeneeni daara ñu dem ba toog sax chaque mois muy dem si beneen daara parce que daara yi situation yi ñu nekk dafa métti ndax ñu dañu dëkk si daara xam situation yi daara di jànkonteel loolu kese moo waraloon projet bi ñu toog xalaat créer ko maa ngi remercier nag képp ku ci def dooleem parce que bi ma ko waxee tamit ma lancé ko ñu bëri ñi ma xam sama xamee ñu bëri ku ci nekk def ci dooleem lii ma fi indi nii sama dara demu si presque samay nit ku ci nekk bi ku ma ko wax rek day rafetlu affaire bi liggéeyal yàlla la ku ci def sa bopp nga defal képp ku ci def maa ngi lay ñaan yàlla yokku la ba nga yëg ne yokku nga incha allah ci daraja yenent bi sallallahu di gërëm tamit oustaz ndax mënoon nañ ñëw bi ñu waxee tamit dafa rafetlu kàddoom di gërëm tamit sama borom kër parce que tey jii su ma ne maa ngi def dara demuma ci ndigalam su ma si duggee tamit du dem moo tax man tiituma si maa ngi ñaan yàlla tamit projet bi dem ci kaw a kaw a kaw incha allahu rabbi nuyu naa leen yéen ñëpp ku si nekk si turam ak santam di nuyu Kaaw Salif moom ak ay jabaram ñoo fi ñëw tey seet si daara Thierno Souleymane Dia di leen rafetlu bu baax si li ñu def lu rafet ndax daara wax dëgg yàlla comme ni Mariama ni mu ko waxee rek dafa metti parents d'élèves li ñuy fay rek yorul xale yi ma ne ko comme Mariama dem ni mu ko ak Aminata parents d'élèves yi rek li ñuy fay yorul xale yi buñ si defee ni yor seen doole di ko si def yàlla fi ñu jëm yàlla na rafet seen njort liñ si séentu daal yàlla na rafet seen njort yàlla na dem ca kaw ca kanam a kanam weeru koor moom loo si des lu baax rek sa bopp nga ko defal defaluñ ko kenn parents d'élèves yëpp lañ ko defal liñ si séentu ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal yàlla nañ ko fekk ay koor yu bëree bëri ñu dund bay wàcc ay conteneur yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ca kaw ca kanam di sant ñëpp gërëm ñëpp شيئا
من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا صدق الله العظيم.